to step into the front line. With my nigga by saying that small axe that falls down your big, big tree. I mean your system. Is you ready? Dig it up, come on. La nouvelle donne. Mag pinnacle off mingi on merki ma yaga jente sama holla yo de kuko mic bi la la wat di har pour sou limbotu audit bi for sa ride bi wala dañu fatte bro de job hero lor na bono bono dafa xaru dañi stop ni ko def lañu def cheikh sadi bu nyaay fele ci mamel ak bi ngi amel de la top sa bir bamel yo mi joxe ndigal ak ko def ki len di jole moy ben stf bu baye ko ru xos lu angal ban jaxle population bi dañu wéré war ñu won tok ñu xolé ndax ñoñu la ta sen trait defendi lañu war na jibal ciow ba melni pey buñu teural diko waaja rendi ndax sénégal lañ doon fightal ba ñu fal far leen fakatal ku melni mustapha lo ci galu xat ñu ko doon yakal waye pexé lañ ko mujjé sakal bu féké jité sénégal fa lañuy waté ci boko waxé ni maître babacar sey la lay faté na la dëkk bi di naté na chepp bi turbinal di ci sama bracket saw sen kaw kot penal fallo ma sa metour malak kam penal mak bi lay ngeup yow yow mak bi lay ngeup yow mak bi lay ngeup na chepp bi turbinal di ci sama bracket saw sen kaw kot penal fallo ma sa metour malak kam penal mak bi lay ngeup te turbinal day rap hey yow mak bi lay ngeup na chepp bir cour de la e fallo ma cour ba fa nek ndax mom tamit bu fi kenn djema outel sa bop alibi no corruption bi yamul ci alkat bi taxaw ci talibi ay juste ki magistrat ngay kiss bir tribunal ñu violer code pénal da xaliss charte amatul ndax bëre bu atté kay ñu fay isaab ci copar lañu bardé lo ci gis sénégal di gën di tardé droit de l'homme fu ñuy taxaw di ko wax fala yem xolal problème bi fi amon ci mimran ak sud fm lolu moy firndel né wa tribunal charte gundub jeun lañuy dawal de leni geewal ko opp sa morom dole pos neewal ki tiabi fete ginaaw te yegul tinul lo wax ci kawam kon kon bu yolla ma tiji sama bracket man saw ci kawam mak bi lay ngeup na chepp bi turbinal tiji sama bracket saw sen kaw kot penal faro ma sa met tour malak kam penal mak bi lay ngeup yow yow mak bi lay ngeup yow mak bi lay ngeup na chepp bi turbinal tiji sama bracket saw sen kaw kot penal faro ma sa met tour malak kam penal mak bi lay ngeup te turbinal day rap becho nak ci la charte humaine tarax la yo fatane kerno ci warax tay bu suba din ko layo ñu dëkk ci jalkati résolution et jappé sen bop comme maître ñaata crime contre l'humanité lañu commettre ci notre doomu adama la amérique ak israël dëkk occidentaux di leen défendre pour des intérêts économiques fuñ ko wék chaque seconde ñu manqué de considération le pays du tiers monde le droit de l'homme di jëriñ nique la justice y'a que dieu qui peut nous juger momé le cul sacone le tribunal hadjamal yonentam juge